sax ko ñaan ci mom waaw di sax aussi tamé ngeen ñaanal ko inshallah parce que nit ku baax mom dañ koy ñaanal waaw nit ku am ndëriñ la té limu yor aussi tamé amna ndëriñ waaw ma sha Allah alhamdullilah waaw yoyu tamé ma sha Allah yoyu tamé sama nit nga da ngay déplacer uniquement ñeu sama place dima ñaanal comme le shérif waaw wallahi shérif da fay déplacer bay item yépp ñeu rek uniquement pour ñaanal ma waaw koku awma fayam koku luñ koy ñaanal fan bu guddou mu wër ma sha Allah diko ñaanal di ñaanal suñu mam ji yaayam amna 90 ans yu tégal waaw diko ñaanal fan bu guddou rek ak wër ci barke yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci barke mamam waaw ma sha Allah wallahi wallahi yeen ñepp dal ma ngi len di kulim dal mën nga joom waaw oustaz ali momi tamé ba nit ko bax la wax deug yalla ma sha Allah sama ko waxe sama xew sama soxlo manela mom sa moma ci gëna taxaw sax da tellement que alhamdullilah waaw nit ko am yene la wax deug yalla gis na taxaway mom tamé wax deug yalla diko ñaanal fan bu guddu ak wër lepp lu mu mbeubat yalla jappale ko ci barkante bi sallallahu alayhi wasallam wallahi di len ñaanal yeen ñepp waaw ñen ñi fi tew yeen ñepp ma ngi len di ñaanal waaw di ñaanal aussi tamé imam saw kilifa bu magla imam ratib la kilifa bu magla waaw mais dafa wacce bopom ndeysan dadi lakhatu nit ku bax la wax deug yalla ma koy ñaanal waaw imam bi ma koy ñaanal momi tamé fan bu guddu ak wër nit ku bax la borom xam xam la momi tamé day ñew uniquement dima ñaanal awma fayam diko ñaanal fan bu guddu yokute inshallah yalla sam ko ar ko yekati ko ci kawa kaw yokku maqamam yokku daraja ji inshallah sam ko ar ko mom ak njabotam ak ay talibam ñep ci barkenté bi sallallahu alayhi wasallam waaw kebe momi tamé imam kebe momi tamé ma koy ñaanal fan bu guddu ndiko poli do rek vraiment ko hibe jokki endam waaw hibe jokki endam mo jokki endam ay ko neddo jokko do endam parce que vraiment mo ngi and ak imam saw lepp lu ñu xewla fi ma sha Allah dañuy ñew fi ouais wax deug yalla ma sha Allah ma sha Allah ma ngi content ci ñep ma sha Allah di content tamé ci mobe teddube wa man mako tuddé mobe teddube manam nit ko tedd la wa cheikh abdou karim diallo moy pa bi suñu kilifa la ma sha Allah suñu khalifa la ndaysan nit ko bax la imam la ma sha Allah borom xam xam la ku yalla baxal la mu nek nit ku oyof ma sha Allah mu nek nit ku bax nit ku am yeg yeg ci doomu adama waaw diko ñaanal fan bu guddu waaw zar ñi war nañu yag fi ci suuf ci kaw suuf parce que nit bu amé ndëriñ dafa wara yag ci kaw suuf ma sha Allah alhamdullilah diko sante diko gëreum diko ñaanal tay di sakku ñaan ci mom ak njabotam ñep inshallah contane nañ bu baax ci mom ma sha Allah alhamdullilah waaw waaw contane na ci ñep waaw waaw cerno lamine momi tamé awmu ben fayam ma sha Allah alhamdullilah sama nit la sama xarit la ndaysan tukki nañ ci ay barap yu bari ndaysan defandon ak mom aventure ndaysan xamanté nañ bu baax ndaysan nit ku baax la wallahi mom motax ma xam ki baye mbay mais ma sha Allah mom itam nit ku baax la wax deug yalla talibé la borom xam xam bu mag la geej la geej la mais dafa nek nit ku oyof nek nit ku simple wallahi alazim ma sha Allah diko ñaanal fan bu guddu diko ñaanal ki yekutiko yalla samako ar ko waaw ma sha Allah diko ñaanal da wax deug yalla awma fayam waaw nit ko bax la te borom xam xam la aussi amna lu ko yalla may borom xam xam la ma sha Allah waaw ma ngi koy ñaanal dal di ñaanal ñep waaw ki tamé suñu talibé la kilifa la momi tamé ma sha Allah kilifa la borom xam xam la momi tamé wax deug yalla depuis buñu yalla bolé ma sha Allah lepp luñu xewal day déplacer ñew ma sha Allah Mamadou Yassine Diallo ma sha Allah tour wuyna borom borom xam xam la ma sha Allah momi tamé diko ñaanal mais yalla mo def ndaysan mu gis mu bëggal bopam alhamdullilah mu téyé ma ndaysan japp ma dal alhamdullilah waaw te jotna dem fu bari mais biko yalla bolé ak man daf ma téyé bu baax donc sante yalla waaw contane na ci ñepp ma sha Allah sama xol sedd na guuy waaw xawma dal xawma la la len defal xawma la la len jaral ba ngeen déplacer ñew fi dama xamul man ndeke man ma sha Allah ndeke man amna nderiñ ndeke wala xawna am nderiñ dal ndeke nit ñi ma sha Allah sante yalla dal sante na ñepp
waaw di jël lepp nak diko tok diko tek ci loxo sherif inshallah mu santal ma ñep gëreemal ma ñep ñaanal ma ñep encore inshallah ci barkenté bi sallallahu alayhi wasallam content nañ bu baax ma sha Allah am nga coloré waaw am nga yeg yeg ñu koy ñi lay ñaanal rek yalla yokku te yokku wërsek bi waaw jërëjëf jërëjëf content nañ bu baax baax ñu andamé ndo ay hunde ang ciernu sakir sona sabu ñerima ne wonno ko neddo mojjo neddo yaajudo neddo teddudo neddo wadanowo neddo mo yejjitata gido manuda anjitata ko du wadi ha meden ara kamado nde wonno haajuji amen din fokkala mo men hubi haaju e mudun simen hewti gam haajun ko hundotodo me yettiri du ngalla meden yettal meden duanoma kadi yaajende e sutura e beydade kadi ka Allah e beydade yimbe men no beydo da yimbe ni tawa ya beydo non kadi Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi sirif meden juuro ma meden tori nyaagunde Allah e hakkunde meden nde wonno ko menen fu ko men dalay ma do ko gitine laa Allah sallallahu alaihi wasallam yalla beydu barki king hakkundeji meden ko doto la ko yu Allah hujabin cierno ba bismillah mo do onon fof ka nokudo nde wonno cierno sakiru enen ko haalisen do tum mo yenni ma yototo ko neddo mo yo kala mo yihi mo yidi mo wadande ko mo nde wonno non mo yidi mo wadande ko mo ko neddo mo yo mayimbe be yottomo yobanamo do assalamu alaykum wa rahmatullah cheikh ali gilanani mo lamo cheikh alhamdulillah rabbil alamin ngi sante yalla di julli ci yonentigi muhammad sallallahu alaihi wasallam di wax ne ndaje bi ñu ngi ñaan tabaarak wa taala yalna yag te ñu diko jeriño aduna be pencab yalla subhanahu wa taala di ziyara sayyid abdullah jallo di wax ne yonentigi lam waxon khairun nasi anfa'um linasi may ku gën ci nit ñi may ji jeriñ nit ñi ndax yonentigi sallallahu alaihi wasallam neena kep ko xamne sa geñ ko xamne am nga ngeenel wala jeriñ ci say njobot wala nga am njeriñ ci say soxna yawmal qiyamati itam so deme be ci set set itam après dañu am njeriñ ci yow ndax yoonentigi sallallahu alayhi wasallam moone man la yurhamu la yarhamu ku dur yerem nit ñi yalla dula yerem te yoonentigi waxon irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yerem len li ci suuf moy li ngeen upp doole xam nga lit bour la amna doole mais su yereme ku ku mu upp doole yalla def koy jox garat borom xam xam hitam nak lum am xam xam su yereme ñi nga xamne jualaw ñi reer ñi hitam yalla def la ki borom ñi nga xamne ak ni yaw ñi omal suñu yereme masakini yalla def len di yekati kon jotaay bi nga xamne nit ku nek wax deug yalla li jang way la ñun ñep sharif ñu koy ziyara diko wacce waccu wayo fa tabarakallah jalsa bi suñu jalsa la ñun ñep ndax ziyada la dolekul rek az ziyaratu ziyada waaw ziyara mom dolekul ay borom xam xam ñofi nek lepp lo xamne rodna fi wallahi yemuni na yonentigi def do wax ne la tu'milu bi la tujibu bi amalin amili hatta tansuru bima yuqtam domi adama tank mu ngi dund rek mu ne bu len yemu ci mom mais su deme be ci akhir ba ni mu mujjé su boba ngeen doga yemu ci mom kon fata barakallahu ziyara bi mom cierno mon ci telephone wala yegle wala ci ki day dawal otam be sama buntu keur mu ne manangam dam bam jappé talata bi mané ko mbollem dajé bum am wallahi bobu lay bay sa bes bi mom dana ko taxaw dana nemeku ban heure la suñu ñëwé mom sank ma ng koy wax señ kébé kuy ñëwati jotaay am nga préparé ci lepp su fekké fanan lañu bokk fanan su fekké yendu lañu bokk yendu ndax wax deggel la nit mom so yëkété ndey jor nga né kèn jéralul ma dara waccel sa ciam nga né jéralo kèn dara itam waaw kèn jéralo dara ki yeguma kèn so wacce sa ciam nga né kon kon yegulma a doomi adama nak ci gattal dañ koy tenké du am amna solo amu solo su juddo istiqbal bi moy liñ koy gatando moy ay loxo bes na yal na yeex liñ koy gatando itam liñ koy gungé ay loxo rek ci loxo lay ñëkke ci ay tenk ci loxo ay lay mujjé kon yal nañu la defal jamm aduna defal ñu jamm al-akhirah fa tabarakallah man de besam mom sama doleku la xawma kebe xamna ko xawma wala ñi santi jallo ah man de mam sama doleku la mais xawma ñi santi jallo wala ñi santu ki fa tabarakallah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa barakatuh ma ngi siaré ñi fi nek ñep ndax Sakhir Diallo cierna Sakhir Diallo xamulen ko man ma xam surtout ma fekk fi tamit sunu mbokk ci sunu serigne ci sunu lepp di xetu sayidina muhammad ñepp xetu sayidina muhammad lañ mais ki dafa am fu mbokk fofu ki xamanté wuñu fi ñoo ngi xamanté kébé mer sama dekk demay bay sama xër ma ñew yëndu ji kërëm be yalla dogal encore ñu gisante wat fi suñu xolare bi ba légui
defena lan 2000 ba legui yagna luko oppo sax lañ xamanté mais lool rek la len di mëna tënkel ñu xamanté muy sama nit di sama kolere di sama lepp nek demay ñew kërëm ma yëndu fo lepp luma jaxlé won ci adina dama koy fajal muy nit ku julleté muy nit xol bu laap xol bu yaada degg mo wolof te monuma wax way nak il faut ma wax ndax sama lepp la kon ko xamantel kebe mer mu ngeen di sek teranga mu lay defal teranga be yalla dogal ngeen xamanté wa dakar mu ngeen di sek teranga mu la koy defal mu la koy defal kon besam war nga bay lepp nga ñew nga yëndu ci besam même bu dé nga fay ki sax nga ñew yëndu té ñima fekk ñepp ay kilifa lañ kon li jombu ko ndax mom moko liggey kon yalla nala yalla lafal ciat yalla nañ yalla dakal seitan yalla nañ yalla yir ñu sax ci iman kon cierna saxit yalla lima lay mëna wax dal man samba jara jëf rek la lay wax te ñi ngay jëflante tamit ngay jëflante ak ñom li nga yalla may yalla nanga yalla nala yalla defal di nga bogg dal yow ya xam ak barke sayidina muhammad nga bokk ko ñep ak barke la ilaha illallah jarajef jarajef ñu ngi len di nuyu ma nga yëkëti suma kaddu jëmele ko ci serigne tierno day wax deug yalla suma teway fi jikko la du alal du dara mais jikkom la set tank ci bir set tank ci biti nit ku doylu la nit ku gore la nit ku mandu la nit ko xamantene xoluma samba xoluma demba kep kum ci wara dimbali lamu man dina ko ca def ba yalla defal ko ca ndam ndam yoy na ngay am ci digeunte dom adamay yalla naka yalla yok fulka mu jëm kaw sa bat sa bu yeketo yalla na fek ndimbalal sunu borom tok di kaar serigne tierno yalla na la yalla may wër yalla na la yalla may jam yalla na la yalla may salam te ci kaw suuf dom adama dafa wara am ay jikko yo xamantene mom la wara toge ci kaw suuf moy nga doylu moy nga gore nga am diine lepp lo man ci lu bax nga def ka te yalla rek tax te ci serigne tierno ci nga nek goudi ci nga nek beccëk parce que serigne tierno jëm ku ko déplacer rek bu mu yëk koku amna lo cheikha mom am loko defal lo xamantene yalla def naka ci digënté ak mom serigne tierno jërëjëf suma amon lo ëpp jërëjëf dina la wax jërëjëf serigne tollu serigne tierno fi nga tollu ci man ak ñenen yalla xam naka te kep te lepp lool yëpp dal yalla la ko dolel parce que yow lo man tay suba ba ki dimbalal suñu borom la te bëpp doom adama buy def muy antu ci ndimbal ciobare sunu borom la yalla rek ka fi am ciobare waye nak yalla mi deppok yow dila jappale yalla bu mu deñ yalla sax dak te nu ngi xamal sunu borom nek dam yi nga nu bolal ak serigne tierno ñu ndey contane nañu ci ngor rek lañu wan ci diine lañu wan ci lamu am mu def ka ci nun la am bon nak yalla ñu ngi lekay yegg ci lo xamne ya nu ko gëna xam bon nak serigne tierno bis bu ne sa su ne waxtu bu ne yalla na yalla taxaw allahumma salli ala sayidina wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam di nuyu ñi fi nek ñep kenn ku ci ne sa tour ak sa sante jotaay bi jotaay wolere la jotaay diine la parce que lu tax mané jotaay diine la sherif ngi tok mo couleur jotaay bi moko couleur waye man dafa am fumay tambalé sama kaddu mag mu bax mu ñuy wax mam abdou aziz dabax dañu def émission ci papam seydil hadji malik si ñu ñëk ko laaj ñu jëk ko jox micro niko lo xam ci sa papa lam wax moy moma jur micro bi ñu ko jox duma ci wax dara duma ko waxal dara lu deug ndax famu teud fa la jëm yalla yeex bat bob lay abbu ci kiir ci mom ma wax ko ci ki duma ko waxal dara lu deug ndax ma ngi jëm bammel waye nak ku bax la ko mom lañ ko xam ku bax la ku oyof la ku yaru la batin ba nak yalla mo xam ya nak yalla sam serif
yalna yalla defal nasran azizan wa yansurukullahu nasran azizan toujours serif ñaan ko yalna la ko yalla defal dama sop nak doon wax waye sama kilifa ngi ni war ma wona tele wax waaw waye dal sante nañ la bu baakha baax sante ñi fi nek ñepp señ sen me limu wax limu commencer dafa am solo ñu sam wuul wala deug radiyallahu ta'ala anhu serigne baba kersi dafa daan wax de len sam wuul re motax daawul sol mbaxana budul boné carré mbaxana boko indil dana ko tey ray ko jox ko baye fe la koy tek ñu ne ko lan mune dama dama wuul rek boné carré musul nan benen boisson budul gazelle du xar guro parce que nena babakar xamul fu guro ande ak mom nga ñew babakar du len séparé wala dafa am solo motax suñu mbolo mi lu mbolo mi di gëna bari ñi fi ñëk di kilifa yi ñi nañu ubbi jataay duggal ci ku ñew rek na melni tay nga fi ñew mu nekk jotaay bu degg bu degg andando bu degg nga xamni buñu téré ci kanamu yalla duñ fa wérante ci dara ya dama ko gëna jang dama sob rek akhila ay xarit nga ni aduna ay non lañu ba'duhum li ba'din adun li ba'din wa motax dal yalla yalla sam buguma guddal waye nañ jox sama serigne sama imam sama xarit fu mu jëm nima yaw la te du man mom la du mom du man de mom mi la tabarakallah yalla yalla sam jël bi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim buma waxul rek damay togn kon nak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh suñ lene waxal waxulo da ngay togn mais serigne kabe ñoo and ñoo boko jotay ñoo boko mbolo fataba mom bu ñewon ñewuma wala ma ñew ñewul def ci ak soti la ñu ngi nuyu kilifi fi tew yalla mo neewon ci alquran bu len di yekati seen baat ñun ay xalé lañ ay mak ay sherif ay borom xam xam ay pap ñi ñep mën nañu bayyi mën nañu wajur suñu gisoo suñu wajur mën nañu langama ci ñom ki jage nañu dafa wax ba tuddu Falin Bay Mansour mi mané ko ma xam goor gi nga wax mak ay domam ñoo mag no ñoo ma Abdou Aziz Fall mom mo Abdou Aziz Fall moy and ak mam Moulay Sy fata barakallah pop ci kër ga pour nga gën ko xamé nonu kon mala yo sé rewuñu yaangi ciaru ñi tablati yawul tierno jazakumullahu ana khairan li dang koy santé yalla du yow rek ya fi nek serigne siñuy dégg ci radio bi nga xam ko xamna sax ñakul sax fu ñuy mat di dajé ci jakk yi wala ci kërutine yi wala ndax xar kanam woné na lu béré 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 li ñu man limay ñëk ñaan moy sénégal ñu ñaanal ko demba dañu ray xalé ben jeune poste jaré mom lay netti li légui légui dañ ko ray xatit man nak kom amna luma fa doon man ak ñi mbolo lañ né ñu rama damal nga séti bi ma démé muri wuma ñu wone mané police bi bul muri bay rek ma def sama ñaan ma ñaanaleen seen taxaway mom la ko doon netti légui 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 ma tit lol ma jaxlé bes bu seen ray ñaan leen yeen ay sëriñ ngeen li jotay bi lol lay jëriñ jotay bi dañu lek dañu naan dañu waxtaan wa amma bi ni'mati rabbika fahdis waye nak li nga xamne mu ngi xew ci dëkk bi nañ ko ñaan kër massar tablati awon ciaroy pikin lepp yam banlie bi yeb ñu ngi ray ñu ray la jam rek doyon na mais ñu ray la xati ci radio lay waxe ñu ray la xati ba tekkale sa bok sa bop ak sa bat lolu upp na dañ ko ñaan ngeen ñaan yalla woyofal yeen wi yalla defal ñu jam ci dekk bi def ko ci senegal def ko ci rew yeb buñ ñaanal senegal rek nak ñaanalal senegal ak bitim rew yaangi fi sa mbok mu bitim rew te xamoo lan la dundé xamoo lan la nekké jallo yalla yalla doli jam dafa la xewal bu maga maga mag da nga ne won ñu ngi tuddu xalé bi hôpital mais su démé ba mu xawa ki touti man ak Baye Mansour ñu ñopay dajé pour mu lér rek parce que bobu xeyna bobu muy won crèche té bobu mëno won sonal ñep ngéné bës bu ma démé toxu sama kër da na len wo ñu yendu ñu tok ñu waxtaan suñu waxtaan yeb du génné ci qala Allahu qala Rasul
kon yalla yalla doli la jam kep ko xamne yaakar na la ñew pour ñaan yalla yalla safara ko ci barke ya shafi ya shafi ya shafi bi nga xamne mom la deg ci cherif mom la deg ci ñu papa yi xale bi yalla nako yalla def mag yalla nañu yalla may ñu dund bu ñu fekke ñeeriñam suñu njabot ak sa njabot ak julite yalla yalla doli jam liggey bi yalla nako yalla barkel allahumma salli ala sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu gi jéggelu nak xababa ñu gi jéggelu tiarnu saidu amul morom bugge yalla bugge rasulullah bugge ni ti yalla yep yalla la guddu fat yalla la yek yalla la jam ak hajaka yalla don do jam ak salam ak haja yalla la inshallah timer ni net fuk at hurmat muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalla ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار يقول لصاحبه لا تحزن أن الله معنا جاءنا الصعيد يلا قد فنك يلا لك حاجك ظاهرك باطن يلا للطالب وبري أكون بكي بجاه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بجاه القرآن الكريم بجاه يا شافي بجاه يا حي يا قيوم برحمتك استغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين بحرمتي يا فارج الهم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا فارج الهم يا كاشف الغم مجيب الدعوة المتضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغننا بها عن رحمة عمن سواك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حرمة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات في الحياة وبعد الممات وصل الصلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد تنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغب حسن الخواتم والسلام أبو وجهه الكريم وعلى آله وصحبه كل رحمة الله.